des arènes musul am. dëgg la mooy lamb daa tijjeeku. dafa tijjeeku ay quelques mbër fi daan nekk fukki at di bëree seen biir. nga gis kenn di yore roi des arènes ay 19 à 10 ans léegi amatul. lamb ju Émile François Gomis nekk. boo ñaag rek war a bëree. Ada Fass nekk fa. Diop di ñëw di nuyu aussi. Doudou Sané di ñëw. Caatu Yoff nekk ca yoon ba. Ama Baldé def retouram. Prince Lac de Guiers Prince war a bëree. Lac de Guiers moom ak Siteu bu leen boole. waaye Prince retour le Prince nañ ko bàyyi xel ci lamb de. ñooñu ay businessman dañ ko bàyyi xel. na ngeen bàyyi xel ne Talfa mu ngi ci ñëw digganteem ak Mor Kang Kang bàyyi leen ko xel. mais Gris 2 waaw damaa jub sax Gris 2 Doudou Sané. général Mali. général daa war a bëri mbër yu mag yi nekk ci kanam. ñemewuñ ko ñemewuñ ko ñoom Balla ñoo war a bëri général. ñemewuñ ko. kaay ma wax la ñaari mbër yu bëri di moytu. du Sané mu am combat ëmb da ciy wax ba dee ñemewuñ ko. bari na doole du yàkkamte day dox sa kaw mën na bëri. daanaka la. booy Malika ñemewuñu ko. den koy seppi ni weñu xew lan la. général. mais Fara mi di dof lu ni di laaji Balla Gaye duñ ko jox booy Malika. duñ ko jox général Mali. dëgg la. ah. Fara lu ko teree dem bëree Doudou Sané xam nga lu ñu leen di def Fadam lamb waxu dëgg de gis nga Gris 2 général Mali. Doudou Sané ñitte lamb ji ñoom la ñuy boole ñu rayante seen biir ñoom ñi nekk fële di noos amu fi. Modou Lo na dem jëli Gris 2 wala général Malika wala Doudou Sané mën nañoo bëri. Malika de général Malika mbër mu ko bañ danga koo ragal. Caatu Yoff ku ko bañ danga koo ragal. waa mais ana kii feccikat bi Mor Kang Kang moom dafa daan. mook Baye Ndiaye taxawal na kombaam léegi mook Talfa. Talfa men. billahi moom Mor Kang Kang Baye Ndiaye taxawal na ko. waa Diop de ku mu war a bëreel moom suma mbër mi. dégg naa ñu ngi dox diggante ba Gris Bordeaux de. non boobu moom ànduma ci ñaari taalibe seexi la du ma xam fu may far. bugguma boobu. non il faut ay tijaan daje ñaari tijaan nañ daje. non boobu moom bugguma ko franchement boobu moom yàlla bu mu am. non ñaari tijaan yi nañ daje dañu bàyyi tijaan yi murid yi ñuy ëffal ñu mosal ñaari tijaan. bii moom ànduma ci moom bii moom bugguma ko parce que Gris suma xol dafa sedd ci moom maanaam Gris Bordeaux mbërum naan di tey maanaam man Gris Bordeaux aw ma sago ci moom barki sëñ Bamba man aw ma sago ci Gris. fii mu nekk nii Fadam loo ci xam ak loo ci xamul man Gris Bordeaux laay topp moo dàq bëree Moustapha Guèye moo dàq bëree Mbaye Guèye amul maas ci ji làmb Gris amul morom waaw man moom laay topp fu mu nekk Gris neen ko maanaam Gris neen ko jox Ada Fass wala Sa Thiès mu bëree roi des arènes. buñ ko jox Diop 2 de ànduma ci loolu de. non Gris ngi toj dëkk bi xaaral ma xoolal la. Gris Bordeaux moo daf di morom xoolal waxuma dara bi lamb ji jeexee mu gagné Siteu ne da koy dóor Gris nekk champion am esprit. léegi star la xool ko mu ngi toj dëkk bi xool ko. waaw Gris kenn day moom mu mën a bëree. léegi star la léegi. Gris mooy empereur de l'arène. yii lay estati léegi xool ko ndel bi. ndeysaan xool ko rek sell la def ak ay naan de kii. victoire mën na lu la ci àdduna. man dama ko bëgg naa ko ba pare. tàggatoo lii mën nga cee naan ci benn zi ma naan ci zi naan. très bien. jërëjëf. lii jar na naan zi.
ah yéen sumay taalibe na ngeen xam ne Ama Baldé moo doon suma mbër mais banaa ko maa ngi ci Gris fi mu nekk nii Gris rek lay topp bu waree ñëw Sénégal neen ko teeru ji neen ko teeru ànd ak moom Gris ca kaw waaw parce que mag moo xam ne sa jamono mu ngi waaj a jeex nga daan xale bu yuutu ju roi des arènes yaa ko mën kontaan naa ci yow Fadam dama engagé woon ci Coupe d'Afrique bi waaw ndax jox nga ma ndigal ma dugg ci Coupe du monde bi bu baax te boo ñëwee suma kër ngay dal fii ngay dal engagé woon naa ci Coupe d'Afrique bi am lu yàlla def dëgg la Sénégal yëpp gis ko nag ñëpp di ko rafetlu ndax di nga ma jox ndigal ma ñëwaat ci Coupe du monde bi waaw mais bul engagé coupe bi engagé le quart de finale wala demi-finale non demi day bëri quart demi waaw demi quart baax na demi day bëri demi mënul nekk quart de finale mën na nekk Oustaz Ñoojoor maa ngi lay nuyu bu baax doomu yaay Omar Dadi semaine bi dinaa def benn vidéo boo xam ne nii mooy waa ñama doon àndal di liggéey dajaloowaat nañu bëgguñu autorité bu ñu jox ay millions waxuñu ku ñu invité di ñu jox ci xaalisu état bëgguñu dara seen ñaar fukk yi ngeen yor seen wéef yi ak seen 1000 francs yi rek laa soxlawu ma xaalis bu bari seeni ñaar dërëm ak seeni fukki dërëm rek laa soxla comme d'habitude maanaam su ma la déggee lu rek nga soxla pour jëg ñi nga xam ne luñ ñaan yàlla def ko mën neen ñu taxaw Sénégal yow luy rek nga bëgg li ma bëgg mooy xaalisu maçon bi nga xam ne da koo ñaq nii ki yenu ji ay saaku ñax kii def manœuvre ambulant bi taxaw ci kaw tali bi di jaay ki nekk ci bureau tey dundee lu leew kooku laa bëgg mu jël xaalisam dugal ko ci réew mi. man de danaa joxe. saraxu réew mi day ànd ak ñàkk doomu réew mi te li ma leen di wax tamit si am si lii dama la koy ñaan nga waxal ma ko Sénégalais yépp ñett yi nañ ko def. bu ci njëkk nañu xool yoon bu mag ci réew mi wala stade wala bés bu mag ñu dippee ko Sadio Mané sargal ko benn réew mi Sadio Mané nañ ko sargal bu mag ci réew mi di Sénégal te loolu ngir jëmi Seydina Mohamed nañ ko def balaa Sénégal a dem coupe du monde. deuxième orphelinat mooy fi xale yi nga xam ne xamuñ seeni waajur fu ñu nekk. am na ñu ci commencé xàmme ak ñu ci xàmmewut. uti fu ñu lekkee wala ñuy taxaw ci àddu di leen ketal bépp orphelinat bu nekk Sénégal nañ fa yóbbu lekk ak naan bu baree bari ba xale yooyu seen xel mën a dal ñu mën a am dund gu ñu mën a dundee. waaye sarax boobu ndaw ñi nga xam ne nii xamuñu kan mooy seen waajur ñoo ko moom. troisième bi la ko dalee daaray Kokki jàpp Saalum jàpp Jurbel jàpp Mbàkke jàpp Medina Salaam jàpp fépp foo xam ne nii ñu ngi gopparlikoo taalibe jël alawa teg ko ci kawam na ko baa mu ne siin buñ fa mënee yóbbu dund nañ ko def. ñett yooyu buñ ko defee ñett yooyu mooy li ñuy ibbeekoo saraxu réew mi nag balaa ñoo tàmbali comme nañ ko daan defee dinañ ko génnee te saraxu réew mi ku ci nekk boo koy génnee matu 700 wala agul ñett téeméer mooy sarax bi nga xam ne nii dañ ko war a génnee ci turu Sénégal comme ni ñu ko daan defee affaire yi amul ay milliards laa joxe ay 2 millions non agul foofu. dinaa def benn vidéo boo xam ne nii nag mooy association bi ngeen doon dégg mooy waa xutbatul iman mooy ñoom sama gaay yi ñoom gaay yi nga xam ne tey ñoom laa seqoon liggéey bi ki nga xam ne nii mooy Mam Libaas te nekk ca Amérique moo géré li nga xam ne nii mooy seeni ñaar dërëm ak seeni fukki dërëm comme ni mu ko daan géré dinaa ki def vidéo yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen sax teel a contacter Mam Libaas ak lépp lu ngeen am ngeen def ko ci mooy numéro Mam Libaas dama koy joxe dinaa ko joxe Mam Libaas
waaw muy nit ku dal nit ku wóor ci Ahmed Cissé boo ci amee kàddu rek ngir jëmminti yàlla Mohamed nga baaxee ñu waaw nga baaxee ñu rek ñu daal di tàggatoo. non mais àdduna 100% amul lu ñëpp di apprécier amul nit toog na di jàng xilaasu saxaab nit jàng na ko lii dafa xaraam bi daal loo ci mën dara. nit toog na kuréel di jàng asiru maal abrari hiina asiru mu ne ko bi daal dafa xaraam loo ci mën dara. football ña koy defan koy def technicien yaa ngi def yow doomu Saalum nga doomu jullit nga aada ak cosaan danga koo gëm xam ko ñaan yàlla def na lu ne te mën na lu ne ngay oosa askan du jox leen ma de kaay leen ñu ànd ñu saraxe réew mi mbégte mi Sénégal di wuti ci coupe du monde bi nga xam ne bii mooy première coupe du monde ci histoire bu am nombre équipe bu mu am buñ organisé ci ñetti dëkk muy Mexico Canada and the United States musulam Sénégal ak Irak Sénégal ak Norway Sénégal ak France xam nga ne Charlotte Odegaard ak Haaland ku ñu war a jàkkaarloo soxla nga sarax Ousmane Dembélé mii ma gis Kylian Mbappé mii ak Olise mu ñàkk yar ma lay ca Bayern ku ñu war a jàkkaarloo barki Serigne Babacar Sy ma yaakaar bu ma Sénégalais yu weddee ma génne photo yu ñu ñëwee Sénégal di ñaan ñoom. loolu leer na dëgg la. billahi wallahi tallahi